asalaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci waxtaanu réew mi di waxtaane li nga xam ne mooy lii xew jamono bu nekk ci diwaanu Sénégal ci politique bi tey ñu amaat koo xam ne miin ngeen ko lool ci IYAT TV muy avocat Sonko avocat dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu commencé waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa IYAT maa ngi leen nuyu di leen ziar ak mbooleem koo xam ne yaa ngi teewlu IYAT di commencé sama nuyoo di nuyu borom dëkk bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu eggale naal yi nga xam ne naal na ko ci dëkk bi di ñaanal mbooleem koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal di la ñaanal jàmm di ñaanal suñu président Ousmane Sonko jàmm di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal yàlla dimbali ko ba mu fent pexe noonu yëpp di ñaanal waa Pastef Touba yëpp di leen nuyu di leen ziar bismillah. jërëjëf avocat Sonko ñu waxtaan ak yow rek wala ñu bëgg a waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom mooy ni ñu ko waxee léegi li soxal réew mi jamono yi jàll ngeen def benn manifestation boo xam ne li ko sabab mooy interdiction préfet bi nga xam ne defoon na ko muy loo xam ne d'accord leen ci woon ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir moomu. Fallou damay wax ne ñun du manifestation la ñu organiser pour commencer meeting la ñu organiser. meeting bi ñu koy organiser dugal nañ suñu demande le 3 une semaine avant. bi ñu dugalee demande bi li nga xam ne si nii moom la préfet dàqee suñu demande ba interdire meeting bi mbooleem ñi nga xam ne si nii maanaam dëgg rek moo leen ñor dañoo xam ci wàllu woowu. nee na ñu préfet li mu def teg ko fenn. effectivement man dañoo gis ne rek préfet da ba bëggoon a annuler meeting bi ndax dafa jot ay pression ca kaw yu ëpp doole. yoo xamante ne nii maanaam moom jaaxal na ko ndax bi muy annuler suñu meeting bi. moom joxuñu sax maanaam këyit boo xam ne mooy wane ne annulé na ko. bi ñu wooyee suñu gars yi ba ñu dem ba egg commissaire la leen booleel commissaire ne leen voilà préfet nee na affaire bi mënut a am ndaxte da ngeen a waroon def ñetti signature da ngeen ñaar ngeen def. te ñun mbooleem luñ mas a organiser fii kenn nit mooy dem dugal demande bi benn signature. te dañ koy valider. tey ñu toog naan ñu ay ñett ak ñaar ay waxi kasaw ndax xool na amul benn kii base bu légal boo xam ne ci la mën a dàqee suñu demande. te faaw ñu dàq ko ndaxte li xewoon Kër Massar moo leen tiitaloon. ndax dafa juróon coow lu rëy suul mbooleem ñoom jëf juñ mas a jëf. te xamoon nañ ne Mbàkke moo ëpp doole Kër Massar. maanaam Touba ak Mbàkke rek boulevard ba bu ñu fa demee day fees ndax nit ñi dañoo bëgg Seydina Ousmane boole kook yeneen communes yi doo ko ñëw. loolu nag lañ ne woon kut maanaam du am àddina duñ gis mbooloo mi nga xam ne ñoo topp Ousmane dëkk ci diwaan bii nii. loolu nag bi mu amee ñun xëy nañu jox nañ ñu dugal suñu recours Cour suprême. kon yaakaar naa bu ñu dugalee suñu recours yoon daf ne ñun mën nañoo continuer suñu ay activité ba Cour suprême di joxe li nga xam ne moom la génne mooy dañuy continuer wala daf ñuy tere. ñu ba 14h yaakaar naa xam nga 15h ñun jotaguñu décision. wala boog man jotaguma ci. ci li nga xam ne moom laa dégg ñu ne moom moo yëngal affaire bi nee nañu dafa am ay xale yoo xamante ne ni ñoom ñoo jugee woon Touba di football yi Mbàkke. loolu ku nekk yaakaar naa dëkk Touba mën ngaa témoin loolu ne Touba dañ fiy tere football. effectivement gone yi Mbàkke la ñuy jugee Touba la ñuy jugee dem di Mbàkke di fa football yi man def naa ko ba tàyyi. bi yàlla dogalee xale yooyu ñëw. bëgg a dugg si Mbàkke pour football. ñu fekk ñoom barricade woon nañ yoon wi nga xam ne mooy jaar pour dugg Mbàkke yëpp pour Ousmane ak ay ñoñam bu ñu dugg Mbàkke. léegi nag bi boo yooyu ñëwee dajaloo foofu bari fa. ñoom ñu gazé leen kon ñoom ñoo tàmbali affaire bi ñoom ñu gazé leen booy riposté. ku ne xam na ne xale ak Bawol du nangu kenn ku ko nappaaje du nangu kenn ku ko jëm naa ni loolu moo waral xeex ba. ba ku ñu romb ñoom gazé la. ku ñu romb gazé la kon ñu soog xeex bi du ñoo xam ne lii di rassemblement bi moo leen yëkkati woon. non. ñi sooke xeex bi maanaam am na ci ñoo xamante ne nii dañoo jot ay information xam nga fu ñu ko jotee ñu ne ndax am na rumeur yu doon jàll. ñuy wax ne meeting bi autorisé nañ ko. biñ ko déggee ñenn ñi ci lañ jóg. di ñëw
yaakaar naa yéen ñi dégg ngeen li may wax. waaw dégg nañ ko. am ñu doon wax naan meeting bi autorisé nañ ko. léegi ñenn ñi ci lañ jógee seen i kër di ñëw. am ci ñoo xam ne dañu doon fubal yi ñëw ak ñi nga xam ne dañoo am soxla Mbàkke. effectivement ñu bloqué ñëpp ca buntu ba. ba gazé leen nag loolu moo waral moo cookee affaire bi. biñ ko cookee nag léegi mboolem ku ko dégg xam nga site internet yeeg téléphone yeeg yëpp day boor bu ko dégg jóg ndax nit ñi seen xol moo mën a sot am na loo xamante ne nii duñ ko nangu. sénégalais ci boppam moo mën a sot bëggul ku not. ñu gis cortège bi Ousmane Sonko nekkoon tamit ñoo attaqué woon ko ba toj li nga xam ne moom mooy verre pare-brise bi ban jàngat nga def ci loolu nga xam ne jot na am ci yoon bi nga xam ne Ousmane Sonko jëloon na ko. waaw Fallou. Ousmane Sonko damaa yaakaar ne sénégalais la. effectivement sénégalais la bu juddoo ci réew mi yaroo ci réew mi màggee ci réew mi jàngee ci réew mi. bëgg a suqali réew mi. sénégalais boo xamante ne nii amul ñaari nationalité benn la am. Ousmane Sonko ñëw na Touba. julli na fa àjjuma dalul woon sax ci biir dëkk bi ma nga daloon ba jànnatu maxwaa. ndax xam na ne maanaam bu jaaree fii ak ful bi ko mën a topp engouement bi ko topp. bi ko mën a topp mën naa indi bruit bu baree bari. malgré yooyu amoon na fi ay temps mais war ma gu warmaal dëkk bi mu daal dem dal jànnatu ba mu fa jugee pour ñëw mu jaar na le dem ziyaare ji xalifa Baye Fall. jóge fa war a dem ci chantier yi Baye Fall yi kër Sëñ Touba ga moom ñu ko naan stade bu njëkk ba. léegi pour quelle raison ñu ne Ousmane Sonko du dugg Mbàkke loolu fan la tege pourquoi Ousmane Sonko du dugg Mbàkke. jëlee nañ ci RFM mu ñu wax ne xalifa général de Baye Fall moo ko waxoon mu dem saytu ji liggéey ba tam. loolu mën naa nekk ndax Ousmane bi mu xëy. itinéraire bi nga xam ne moom la ñu joxoon. daf ñoo waxoon nañu bu ju liggéey ba pare day dem xalifa Baye Fall. maanaam dem seeti chantier yi. maanaam mën naa am après la ñëw du ma dëggal nag waa RFM ndax ñoom seeni wax moom. moo rëdd ci ndox laa yemale du ma gëm seen dara. dara du ma ko gëm ci ñoom ndax du ñu ay waxkati dëgg. waaye bi ñu fa jugee ñi nga xam ne si man ay samay source lañu dañ ne day dem seeti ji liggéey ba. moo waral sax su ma juumulee am na sëriñu Baye Fall bu fa toogoon di ko fa xaar yaakaar naa su ma juum sëñ Fallou Fall la tudd. moo fa toogoon di ko fa xaar ba lu Ousmane guddee ñëw lépp. ba mu ñëwee fa la ko fekk waaw. ba mu ñëwee fa la ko fekk. moo tax mën naa am xalifa Baye Fall moo ko fa yebal pour mu dem xool liggéey ba ndax Ousmane nag quelqu'un la ci réew mi nag. ndax Ousmane fi mu toll nii moo téye réew mi nii ci loxoom. ku ko bëgg ak ku ko bañ mooy président wu Sénégal. loolu dégg nañ ci sëñ Fallou Fall moomu sax mu wax ko ne ko nga ñëw fii ci ndigal kon dafa mel ni loolu tamit wax ju am la quoi. waaw man déggoo li ma la wax nee naa la du ma weddi loolu maanaam mën naa koo dëggal. ndaxte ba muy jugee foofu rek lañ jot nouvelle ne. Ousmane ca liggéey ba la jëm liggéeyu Baye Fall ba la jëm. maanaam kër Sëñ Touba ga ñu tabax Baye Fall yi di ko tabax chaque àjjuma. foofu lay dem xooli état bi nga xam ne si ci la liggéey ba toll. ak liggéey bi nga xam ne mën naa am ndigal la. mën naa am ndigal la mu def ko mais même bu du woon ndigal sax. Ousmane war naa mën a jóg dem fu ko neex ci dëkk bi. effectivement kenn moomul dëkk bi kenn Ousmane nekkul criminel kenn musu fee rey nit. ba tax ñu naan ko fii nga war a jaar waroo jaar fii waroo jaar pendant ce temps. soxna Batoor nekk ci dëkk bi moom di lëmbee fu ko neex di dugg. effectivement du yoon. bu ñu jugee di barricade këram bu génnee ñu boole kook ay blindé ay dragon ak ay kii mel ne criminel la ñuy jiital te loolu li ñu ci jublu leen kese la mooy intimider nit ñi napp leen wala ñu wan leen ne leen kii nitu ay la ma waral gis nga li ko topp te teewul saa bu génnee ndaw ñu topp ko otom boobu ñu dóor grenade boobu noonu ñu ci dóor jaaduwul te du rafet ci image du Sénégal te du loo xamante ni day yokk Sénégal xanaa wàccee ko lay def ndax Ousmane fi mu toll nii toll na foo xamante ne nii àddina ñoo ko teg gët xam naa nag ki ne ci bopp réew mi moom ba léegi xamul ne àddina ñoo teg gët fi mu toll nii Ousmane Sonko moindre geste bu ñu def ci ñoom bu ñu def ci Ousmane Sonko àddina gis nañ ko te duñ ko baal te day gën a jafeel sorteem rek te dana génn boobu nag na rafetal li ko dese rek waaw gis nañ boobu ba léegi fii ci Touba coow li mi ngi jóge fu ne ñii di leen attaqué ñenn ñi di leen défendre mais dañu gis ne ñu ci bari ci ñoo xam ne beneen boor bi lañ muy waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal di wax ne yéen da ngeen a taxaw ngir xotti suturaw Touba lan nga jàppee wax jooju. foofu nag da nga ma may ma yaatal fi ndax ñooñu dafa yàlla dafa dogal ne booba léegi maa ngi bëgg fu ma waxee ak ñoom awuma ko nga permettre ma loolu ma la si gërëm. balaa loolu di am
damay tàmbali ca li woon ba pare. maanaam suñu maam Abdoulaye Wade bu fi masaan di ñëw. kenn du ne gis na ni mu daan def. da daan def fulam. génn mbooloo mi topp ko ba mu ñëw ba ci jumaa ji dugg kër sëñ Touba. nit ñi koy teertu dañu taxaw ci giri jumaa ji la ñuy jàppandoo. dañ daan annoncé teertu bi sax. te dañ ko daan annoncé. mu ñëw ñu ne fii lay jaar dana jaar ba limaale jumaa ji. boobu ana ñuy wax nii. effectivement. Abdou Diouf man dem naa teertu Abdou Diouf jumaa ja ba tàyyi. Abdou Diouf daanaka lu ci bari bu ñu ko daan teertu sax jumaa ja lañ daan dem. xaar ko fa. man gis naa loolu ba tàyyi bu masaan ñëw soxna si dem kër soxna May. moom mu dem kër sëñ Saliou. waaw loolu gis naa ko dem naa ci ba tàyyi malgré xale laa woon mais image yi ba léegi mi ngi ak man fàttewu ma ko. suñu waaj yi fi nekk ñaata yoon la fi def mais deful. moom Macky Sall jaar 28 dem jumaa ja. ñaata yoon la ko def. léegi la ko bàyyi rek bi nga xamante ne nii fu mu jaar ñu def ko ne kañ ak bëccëg. di ko yuuxoo. xam na ne Touba moom moomu leen. moo tax mu bàyyi loolu. ñëw fii affaire worma yooyu ñuy wax. moom ñëw fii bi ñu inauguré hôpitalu Khadim Rassoul bi. waaw keroog sëñ Mountakha lan la wax daray politique bëgguma ko fee dégg. waaw moom bi ñu ko joxee kàddu gi mu wax ba mu yàgg daf ne sawuma politique ndax dereti politique xam nu mu ko ci waxeet noonu ndax man ay discours am du ma seetaan lu bari. mënul ñàkk. mënut a ñàkk fu ñu dajee dañuy ndax sama yaram day tàng daa mel ne moo boobu la jël. waaw effectivement. est-ce que kooku war xotti na war may sëñ ba ci saasari ndax la sëñ ba waxoon moom bëtt na ko. ñëw na fii julli si ñëpp gis nañ ko mu sol ay dàllam di ñàgget ci biir jumaa ji. foo xamante ne nii même sëriñ yi nga xam ne si ñoo gën a mag ci Touba bu ñu fa masaan dugg dañuy simmi seen i dàll moom mu sol ay dàllam di jàggar ci biir. effectivement. ba am na ko mu àndaloon di ko wax pour mu simmi dàllam yi ba mu ni mu ko def da ngay xam ne kii daf koo toroxal. Ousmane ñëw Touba war a julli si nag ndax jullit la ab murit la. ñëw dugg ci jàkka ji dugg ci jumaa ji ñu ne tëll mu simmi ay dàllam def tànku neen xanaa war ma dugg na. effectivement. dugg ci jumaa ji ñëw waa mu xaddimaatul xidma ne ko ñett ñoo la mën a topp ñoo mën a dugg ci biir ñaar ak yow. waaw ñoo mën a dugg ci biir mu ne d'accord naa bu doon ñaar sax d'accord naa. daal di tànn ñi nga xamante ni ay doomu dëkk bi lañu. doon ay doomi soxna ay doomi sëriñ. waaw mu tànn leen ndax cër bu mu leen jox cër bu mu jox dëkk bi. mu tànn ay doomi kilifa ne leen kaay leen gunge ma. ci fi ma jublu. mu tànn Serigne Cheikh Thioro Mbacké. tànn Serigne Assane Mbacké kan moo leen mën a génn ci dëkk bi ñooñu. mu tànn leen ñu ànd ak moom mu dugg ci biir. dugg génn téléphone am génn ay xasidaam di durus. ba julli jot mu jug julli. yàlla dogal mu dem ziar sëñ Mountakha loolu nag moom métti ñu baree bari ndaxte dañoo defoon seen ay pexe ak seen ay plan ba Ousmane Sonko maanaam feek 2024 bi bu ma gisanteeg sëñ Mountakha. ndax dañ ko doon baare la route. du loo xam ne sëñ Mountakha moo ko bëgg sax ndax sëñ Mountakha ko xam-xam ko ci bëgg gan ak mën a teral gan. effectivement ak mën a jox gan dayo mais dañ ko doon baare la route ba yàlla dogal mu gisante fa ak moom. effectivement sëñ bi waxanteeg moom wax joo xamante ne nii man de jàpp naa ne wax ju neex la ndax Ousmane a ngi koy déglu di ree. te bu doon wax ju ñagas Ousmane du ci ree. déedéet ndax man mosuma gis ku ñu xas ngay ree. te maa xam naa ne wax ju neex la wax jooju mbooleem ku fa sëgul woon muy Cheikh Thioro. ak Assane Mbacké moom yaakaar naa te Assane Mbacké sax dégguma ko Cheikh Thioro. yaakaar naa ñoo fa sëggoon. ñoo mën a wax lañ fa waxtaanee ndax sëñ Mountakha du ko wax kenn. waaw sëñ Mountakha du ko wax kenn. te xam naa ne Ousmane tamit wax ja ca moom lay yem. kon nag nañ bàyyi amalgame yi naan sëñ bi da ko ne léegi sëñ bi da ko ne laa déedéet. mu génnati. julli ba pare génn kon daal da ngay dàq li l'observateur wax. c'est faux ne ko naa la fi ñooñu ne la ñooñu maanaam ay mercenaires lañu. ñooñu ay mercenaires lañu dañuy dugg ci guerre boo xamante ne ni ñoom yaa ma gën a xam. ñooñu man seen i wax man lu ma ci mën a dëggal daa bariwut. baal ma ñëwaat fi ma nekkoon rek mu julli ba pare. li lay xamal ne la dafa jox war ma dëkk bi jox ko sëriñ bi Ousmane dafa toog ci biir jumaa ji ba sëñ Mountakha génn ba dem. mu doog a génn. waaw bi mu génnee gars yi naan Sonko dana leen déet wax leen jërëjëf Sëriñ Touba loolu ku ne mën na ko seede. kan moo ko fi mas a def ci dëkk ba benn politicien amut. politicien boo xam ne si ful bi mas na laa topp da nga ciy profité. effectivement moom profité wu ci def na jërëjëf Sëriñ Touba daa dugg ci otom. bi mu duggee ci oto bi mooy ki génnaatul. ba jànnatu kër gam dal. boole kook mbooloo mi ko toppoon te mbooloo moom kenn mënu ci dara Ousmane dëj bu tooy sax mënu caa dem fi mu toll nii. effectivement ndax bu ca demee mbooloo mi yàllaa ko def ci xolu nit ñi. bi mu génnee mbooloo mi topp ko fu mu amee occasion pour accélérer. oto bi day accélérer. effectivement ndax bañ ful boobu noonu di ko topp.
xanaa kooku warmaal na dëkk bi. ba mu génnee ba war faa jógewaat ñëw Mbàkke Bawol mënoon naa jaaraat biir Touba bu doon koo xam ne si nii ku bëgg a bës la wala ku joxul war ma dëkk bi. dafa jaar côté héliport nga xam ne si nii bareegul ay dëkkuwaay. foofa la jaar kooku bu warmaalu dëkk bi kan moo warmaal dëkk bi. nañ bàyyi seen caaxaan yi. te bàyyi wax lu dëgg gi man nag damay jàpp ne maanaam koo xam ne ci wax lu dëgg ngay dund bis boo noppee rek da ngay rafle loolu daal laa leen jàppee Ousmane mooy jox cër dëkk bi. ñi joxul cër dëkk bi xam na si nañ leen. te ñuy wax lii. li ma fi lim lépp. ay nit defoon ko fi booba fu ñu nekkoon. wala dafa dagan ci ñooñu araam ci Ousmane Sonko nan nu may sunu jàmm waay. waaw ba tey dañuy ñëw ci wax yi ji nga xam ne kii wax na ko. wala bokk vidéo Ngagne Demba Touré bi nga xam ne dagg nañ ko booba léegi ñu ciy dégg ay commenté mu mel ni daal am na ñoo xam ne nee nañ seen projet bi. du li gën ci nit yi diine yi du li gën ci tareexa yi am na ñoo xam ne biñ daggee vidéo Ngagne Demba loolu lañ ci wax tamit. xam nga wax ji nee nga biñ daggee vidéo bi. ah effectivement parce que du vidéo bi yëpp moo ñëw. voilà biñ daggee vidéo bi daa jeexali wax. Ngagne Demba li mu wax ay borom xam-xam taxaw nañ dëggal baat bi ndax nag maanaam li jaaxal waa boor bee ñoom dañoo jàngut. ñun suñu parti ñi fi nekk dañoo jàng. xam te moom li mu wax nii maanaam téere ko bind. bu doon loo xam ne ci niwul ci téere ñu ne waaw. wala ñoom dañuy araamal li yàlla daganal dañuy araamal ay waxi yàlla. effectivement ñoom boo leen xool ba ci yàgg da nga naan dañuy araamal ay waxi yàlla di. lu yàlla wax la. Ngagne Demba créewul dara di. déedéet. lu yàlla wax la wax. te wax li yàlla wax nag moo gën ngay wax lu nit wax. ndax yàlla li mu wax loolu mooy dëgg nit li mu wax mën naa nekk ba kanam la ko waxee. Ngagne Demba li yàlla wax la wax ñun ñi ñu àndal maanaam dañoo àndut ak ay jaahil ñu jàng lañu am jàng tubaab jàng alxuraan jàng ci téere yi maam yi. ñoom la ñu àndal ñoom nag bu yàlla dogalee ñu ànd ak ay ñoo xam ne ay kenn xamul lu ñuy jàng bu ñu nee ñu ngi jàng Idrissa Seck jaar na fële. wax fi ay Makka ak Bakka. Moustapha Niass jaar fële lam doon tari kenn xamul lu mu doon. Sidiki Kaba jaar fële ne day tari was Shamsi lam ci wax kenn xamul lu mu doon. Antoinette jaar fële la mu wax kenn xamul lu mu doon moom tamit. seen chef ñëw naan ñu rajaatu. ñooñu maanaam buñ mënul rek nañ muñ. nañ muñ te bàyyi ñi man ñu def Ousmane moom ku ne xam na ne daa jàng. ku ne xam na ne daa jàng te bi mu jàng alxuraan sax boobu dem na bay liggéey. mu jaral ko mu dëppaat dem jàngi alxuraan. xanaa kee bëgg a xam xanaa kii la diina ñor. xanaa kii la diina ñor. ña diina ñorul ña nga ca sëgg ca nasaraan sa ba léegi loolu leen ci wax ñu looloon ñu kéel la ko. ka diina kay xam ne diine ko ñoroon ma nga jàngi woon ña diina ñorul ña nga doon taxawaalu ba léegi ña nga topp téere nasaraan ya. nañu may suñu jàmm loolu du wax nañ bàyyi jàmbur bi kooku mooy Mbappé. noo déggee waxee Khadim Boussa Dia ak Mamor Mbacke RFM. Khadim Boussa. man ñooñu bëgg ma wax sax seen wax. Khadim Boussa. yàgg naa wax ci Ousmane Sonko. ndax nag lu ko may mën a wax na ko fidèle la nag moom Khadim Boussa moom. dama koy nangol fidélité am nag. ci kan. ci diine wala Macky Sall ak njabootam. ndaxte wane nañ ay photo yu bari yu mu ànd ak Macky Sall. effectivement. wane nañ ay photo yu mu ànd ak Marème Faye Sall ba ca Màkka. kon kooku bu taxawee bëgg a wax ci Ousmane Sonko du ci wax lu rafet. bu ci wax lu rafet loolu dootu am. maanaam bu waxee ci Ousmane Sonko lu rafet. dootu leen séen waxuma la ak naan day photo ak ñoom. kon kooku yaakaar naa am nga sa réponse keneen ki kooku li ma wax ci moom. est-ce que loolu tamit doy na pour wax ne Macky Sall la faral gis ay photom kese. léegi ma ne la yàgg naa wax ci Ousmane Sonko ay salafiste la ak lu ne moom bokk na ci ñi ko doon wax. ñi doon wax salafiste la ci la bokk. Ousmane Sonko bi mu demee ba sëriñam génne maay sëriñam. waaw nuñ def waxu salafiste de yaakaar naa déggatoo ko. déedéet wala boo ko dee dégg ci ñu wow dëgg ñu wow bopp ñi ci koy dégg ba léegi. maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëg. kon kooku noonu maanaam ka daan wax salafiste la teggoon fenn. kooku moo continué rek continué ci maanaam lancé bi mu nekkoon rek. ci diabolisation la nekk te maanaam ñoom bu ñu bëggee diaboliser Ousmane Sonko ak Touba ci ñëwam bi mu ñëwoon Touba. dañuy jël ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñëw ci biir Touba lañ bokk. ñu jël leen pour di leen utiliser. loolu la rek keneen ki xëy na moom kenn utiliser wu ko sax. mooy Mamor Mbacke mën naa am kenn utiliser wu ko. mais man dama am ñaar yoo xam ne sama xalaatu bopp la. waaw. benn bi mooy damaa jàpp ne moom fa mu nekk la télé fenal Macky boobu mu nekk. télé boobu noonu ñi nga xam ne si ñoo fay wax lu baax ci Ousmane Sonko. te yàlla tax ñu néew lañu dañ leen di compter. ñu néew lañu dañ leen di compter bari wuñu. waaw kon moom su waxee loolu war naa mën a wax loolu ndaxte bu fa nekkee di jéem a rakk der Ousmane Sonko léegi tey dañ koy dugal frigo.
voilà mën naa ko comprendre noonu liggéeyam lay défendre. beneen bi mooy mën naa koo jàpp tamit mu doon ci nit koo xamante ne ni dafa am farfarloo ndax nit ku ne nit nga nag. waaw te nit ku nekk sa xol mënoo koo contrôler. su doon nit ki ne mën naa contrôler xolam kon man Ousmane Sonko mi génne naa ko sama xol bu yàgg dama kaa mënut. man. waaw ndax coono gi nga xam ne moom laay daj. sama xaalis bi nga xam ne moom laay génne. su fekkoon mën na maa fomp Ousmane Sonko sama xol génne naa ko. waaye mënuma ko. xëy na looloo ko dal rek. dama leen di comprendre waaye kooku moom ay waxam sax man moom jërut bëri le ndax koo xam ne yaa fi toog télé àddina di la dégg. nga toog daganal njaaloo. àddina di la dégg. effectivement kooku moom ay waxam moom mooy loolu fàllu. nañ jëm ci leneen. mais yaa ngi wax léegi ni sëriñu Ousmane Sonko génn na wax ne man maay sëriñam mais moom ci biir waxam yaa ngi ci bëgg a génn sax mais ci biir waxam wax na ne ba ci tudd Baye Fall yi mu demoon sax nee na loolu noonu yëpp da cee bëgg a profité ngir dóor murid yi tamit. bu ko neexee. Ousmane Sonko bu ko neexee. waaw su ko neexee profité ñun gis nañ fi façon profité bu ne de. gis nañ fi façon profité bu ne. comme gis nañ fi koo xamante ne nii bu demee ca Tijaan ga. waaw muy Tiwaawan. ne fa la bokk. jéemoon nañ ko fee xaj-xajal ci murid gii. daa sottiwut ndax murid dañoo xarañ nag. effectivement yóbbu nañ ko ca taal ya yóbbu nañ ko ca Naba fu ne yóbbu nañ ko fa kooku lan la ci jublu woon seen ay vote dong la ci jublu woon du leneen. Ousmane Sonko li muy def maanaam ku mu seeti. dafa dégg cofeel gu ñu am ci moom. koo dégg ne jóg na seeti ko rek dafa dégg cofeel gu mu am ci yow Ousmane Sonko ku am ful la ci boppam la. képp koo xamante ni tëjal nga ko say porte wala maanaam yaa ngi koy xoolee beneen bët doo ko gis. effectivement ndax man damaa jàpp ne Ousmane Sonko. yàlla moo ko taal. mooy ubbi xolu ñi nga xam ne si ay nit ñu baax lañu. dugal ko ci seen dugal tëral Ousmane Sonko ci biir. te Baye Fall yi dañoo doon ay nit ñu baax. effectivement Baye Fall bu bon amut ci àddina. dañoo baax moo tax ñu bëgg lu baax. Ousmane Sonko dem fa nag ñu dalal ko dal bu am doole nag. boo xamante ni sama xol da cee sedd guy may ñaanal ku lu Baye Fall. loo yóotu yàlla na nga ko jot. loolu laa leen di ñaanal rek. nañu bàyyi jalousie bi. seen waaj yi fi nekk amoon na bi muy avant muy falu demoon na ci Baye Fall yi. ba mu faloo da leen a wor. waaw da leen a wor ndax moom workat la. bi mu toogee fii bi muy doog a toog ci bopp réew mi li mu njëkk a def oto yi mu njëkk a nangu xalifa général Baye Fall ci la otoom bokk ni. effectivement te man am na ñu ma dégg sax ñu ne bi mu nangu otoom. nangoowu ko sax ci kër gi sëriñ bi moo yónnee woon ca tool ya mu kar dogaale oto ba foofa nangu ko. dem ba benn instant coow li topp ko mu bëgg a delloo saat oto bi sëñ bi ne ko bëgguma. man dégg naa loolu. effectivement waa léegi kan moo fi nangu woon passeport diplomate sëriñ si. du affaire bi fi ne. moom moo defoon loolu. nan nu may suñu jàmm waaye te bu ñu wax loo. waaw arrestation yi nga xam ne am na ci ba léegi nit ñaa ngi koy wax dafa mel ni luy gën a yokk arrestation yi nga xam ne am na ci manifestation yi jàll naka nga ko gisee. ay arrestation yoo xamante ni maanaam tooñ da cee bari. tooñ da cee bari lool. arrestation yooyu. ndaxte damay dëggal rek maanaam lii waral ne tooñ am na ci. ndax man dafa am booy boo xam ne damaa bokk ak moom kon ñu jàpp ko. waaw kooku bi ñu koy jàpp daa jàngi woon. jàngi la defoon élève la. ñu ngi carte d'identité scolaire am ak manifestation bi. bokkul woon ci manifestation bi xale la. bokkul sax ci cellule. waaw maanaam ñun dañoo bokk koñ. li lay xamal ne la maanaam bokkul ci cellule xam nga sama koñ la dëkk. waaw sama koñ ku fa bokk ci cellule normalement bu ñu la jàppee war naa ko mën a teel a yëg. effectivement. jàpp nañ ko àjjuma. jàpp nañ ko àjjuma ma juumulee ba dimanche non samedi ci guddi. waaw samedi ci guddi maanaam 24 heures après. man ci laa ko yëg. ma dem seen kër massawu leen laaj leen lu xew ñu ne man moom dafa jàngi woon. dafa jàngi woon bay wàcc ci la affaire bi am mbàkke. mu tëj ko foofu mu dem kër xaritam toog fa. ba affaire bi jeex. mu dem di ñibbi dugg Mbàkke Tuubaa ñu wàccee ko. ci Mbàkke Tuubaa lañ ko wàccee. ci lañ ko wàccee. ak ñu baree bari. man am naa ñeneen ñu ma xam ñoo xamante ne nii noonu lañ leen def ñoo xam ne si nii maanaam dama leen a xam nii rek. maanaam miinantewu ma ak ñoom daal. am na sama koo xam ne si nii site internet la yor moom xawtu ñu jàpp ko. bu du woon carte am bu mu yoroon. carte presse moto bi mu yéegoon xawtu ñu wàccee ko. lan mooy loolu. loolu lan lay nuróol. ñu jàpp ba seen xol fees ñu ne ñi ñëpp ci manifestant yi lañ bokk. ñu ngi leen yóbbu Jurbel na dañuy jàkkaarloog procureur. pour mu war leen a tëj wala mu bàyyi leen. li gën mooy nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñu dem jàngi. ñu jàngi ndax dégg naa ab doo nga sax jàppale nañ ko ci ku yor patam.
nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñoo gën. koo xam dafa te doon tëgg ci réew yalwaan. mi jàmm. gis nga jàmm lu dul jàmm da kaa gën. te mënoo ne da ngaa bëgg jàmm ba pare di gën a sansal xolu nit ñi ndax ñooñu ñu jàpp ni seeni bokk mer nañu de. te li may wax naan Macky Sall chaque jour day xëy suba ba ngoon di jëndal boppam ay noon. waaw loolu ci la bokk ndax mbokki boo yooyu ku ci bokk koo xam ne si ni maanaam sa mbokkam la bu ko déggee day mer. te ku la mere dootu la voteel. ku la mere dootu la voteel na bàyyi boo yooyu ñu dem kii seen ay occupation. yéen a ngi waajalaat beneen manifestation le 24 loo ñu mën a wax ci manifestation boobu. rassemblement boobu. waaw ñu ngi waajal beneen meeting ndax suñu meeting bi nag dinañ ko amal de. li muy bañ. mooy mbooloo moomu noonu àddina gis ko. danañ ko amal de dugal nañ beneen demande. boo xamante ne nii bu soobee yàlla fan yi da ngeen xam date exacte bi. da ngeen xam date exacte bi maanaam. non le 24 la ñu wax. waaw le 24 la ñu dugal. waaw mais le 24 boobu noonu li des mooy ndax xam dinañ ko autoriser wala déet. non ñun amuñu xalaat boobu ndax dinañ ko autoriser déet yaakaar naa bis bu ñu amaatee bis dugalaatee. jàpp naa ne bu ñu amee jom duñ ko dàq. ndax coow li leen topp fan yi ñëpp naan leen li am autorisé woon ko moo gën li am autorisé woon ko moo gën jàpp naa ne beneen demande duggee dinañ ko valider mais problème bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu ci Pastef. waaw ñi ngi ciy waxtaan ba xam dañ koy def ci date boobu. wala dañuy xool beneen date ndax dafay correspondre ak jour déguerpissement bu marché Ocass bi. bu ñu nee dañ koy def suba ñu déguerpisse marché. voilà. waaw parce que déguerpisse le 25 la ñu wax. le 25. waaw le 25 waaw entre ñaar yooyu daal waaw. ñaar yooyu daal moo tax ñu ngi xool ba xam dañ koy def ci jour boobu am déet jàpp fommaguñ nag le 24 bi. le 24 moom fommagul moo wax pour muy leer. waaw ndax dafa am ñoo xam ne ñoo yor loolu dafa am ñoo xam ne ñoo yor loolu te ñu ngi ciy waxtaan. lu ñu juboo rek. bu soobee yàlla communication bi di ngeen si jot. voilà. waaw ba tey dañuy ñëw ci ñi nga xam ne mooy seen i wujj fii ci département bi muy waa Benno Bokk Yaakaar di ci tudd sëñ Modou Bara Dolly ñu ngi dégg ne am na benn plainte boo xam ne wax na ne da koy plainte Ousmane Sonko ngir dañoo yàq fële ci seesam. Ousmane Sonko la wax lay porte plainte ak Cheikh Thioro Mbacké. waaw. porte plainte nga ñoo am fulla nag xanaa xamoon ne plainte Ousmane Sonko waa Benno Bokk Yaakaar challenge lañ ko def seetlu woo loolu. temps yi de moom plainte yi bari na. challenge lañ ko def di. ne plainte yi bari na maanaam ku bëgg a bës. da ngay dem song Ousmane Sonko ku xeewi. waaw da ngay dem song Ousmane Sonko te daa xeewi nag. non temps yi Modou Bara Dolly moom moo téye Benno Bokk Yaakaar. daa xeewi de moo tax fi mu toll nii Ousmane Sonko moom ci la bëgg a jàppandiku nii dafa xeewi. ndax maanaam am na ñoo xam ne sax boo tuddee turam dañ naan la kuy kooku. te kuy kooku moom fu muy jib rek maanaam siiwoo daal. waaw moom rakk yi sax ko gën a siiw. daa xeewi te dafa bëgg a langaamu ci Ousmane Sonko pour exister. pour xewaat. loolu la bëgg. nit moom est-ce que mas naa xew kon bu fekkee ne jamono bii nii ak turam ni mu baree ci réew mi bu fekkee dafa xewi kon ndax mas naa xew. est-ce que moom laa la wax maanaam dafa xeewi maanaam ci ñi nga xam ne si ñoo ko xawoon a xame ko si néew. waaw kooku est-ce que mas ngaa dégg lu mu am ci lu mu doon ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom lay wuyoo. musuma faa dégg dara lu mu fa doon. gisoon nañ bi ñuy tànn ki leen di jiiteel liste bi biñ ko tànnulee moom meroon na de jamono yooyu. yooyu yëpp ci xeetu bëgg a xew la rek maanaam forcé. bëgg a forcé sa boppam maanaam charisme politique moo amul ci moom. charisme politique bi nga xam ne moom la nit di dem pour ñu xam ko ndax yàlla nag moo am loo xam ne da ngay judd rek mu def ko si yow. ni mu def ba rakk yi maanaam donte kenn topp leen sax. waaw am nañ tur. moom amul loolu fekk ko ca. est-ce que ñu àndaloon a tax parce que tamit ñooñu opposition lañ nekk te dafa mel ni kuy opposé tamit yow la nit yi di gën a jox bopp ku nekk ci pouvoir bi. moom daal xewut ndax opposé wu na fi ànd na fekk yaa ma wax nee ma Macky Sall la àndal ab Benno Bokk Yaakaar. waaw te Benno Bokk Yaakaar nekkoon nañ ci opposition. te taxul woon mu xew. biñ nekkee pouvoir xewut. kon mënut a bàyyi ba léegi mu ne day la ngaa mu ci Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh Thioro. pour xew te man sax yaa ma wax ay sakaase xaw ma lan loo ma waxati kéem. CSM foofu. CSM mi ngi jàkkaarloog mairie bi. moom fu CSM ne. ci moog 500 bi ñu dajji ñoo dend. mën nañu wax man xaw ma sax fu CSM nekk. xaw ma fu CSM nekk te ñoom nag seen permanence yi ñu jël nii sol ko ci biir Touba ba mu fees dell daal bu ma sañoon ñu boole ko ci war may dëkk bi daal. ndax war may dëkk bi daal moom wóotiwut nga jël sa permanence di ko dugal ci biir dëkk bi. te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp seen permanence ci biir dëkk bi lañ nekk. mu ne yéen waa Pastef amoo leen permanence ci biir dëkk bi. non na la wax ma ci kenn. ñun amuñu ñaari permanence amuñu ñett. Pastef comme ñoom niñ def nii foo jàdd gis permanence. foo jàdd gis permanence kii naan la Benno Bokk Yaakaar laa bokk foo jàdd gis permanence. ñun benn permanence lañ am.
ma nga jàkkaarloog ma nga jàkkaarloog garage Dakar bu bees ba. waaw boo jéggee tali bi ci Mbàkke Bawol. ci biir Mbàkke waaw. foofa la suñu permanence nekk Pastef Touba nag laa la wax de waxuma la permanence su Pastef Mbàkke de bu Pastef Touba laa la wax Mbàkke lañ ko def. voilà. waaw ndax rek jox war ma dëkk bi ñoom nag seen permanence yooyu. nañ ñu dimbali rek ñu dem luwee ji Mbàkke te génn Touba. waaw loolay wax ji bala ñoo pelante kenn. ñoom ñun dañoo waroon a takkatoo ñun ñëpp sax jox leen pelante collectif. pour ñu génne seen permanence yooyu ci bitti. génne ko ci dëkk bi. génne ko ci dëkk bi ca bitti. ñoom loolu la ñu war a def ba pare nañ lijjanti loolu ba pare seen permanence yooyu. buñ paree doo ko wax ko warmaal dëkk bi ak ko warmaalu dëkk bi ba pare. waaw kon xam naa dañuy ñëw ci suñu dernière question rek muy nemmeeku yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy nemmeeku yu mairie Yewwi Askan Wi noo gisee tournée yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy def. wax nga ko nee nga maire yi Yewwi Askan Wi. waaw maire yooyu noonu ci élection yi kan moo nekkoon seen mën naa ne seen directeur campagne Ousmane Sonko. moom oui. kan moo nekkoon bi ñu campagne kan moo doon ne ci kanam. moom Ousmane Sonko. mboolem ku fa doon maire. bu mën a ñëpp nag. waaw am na ci ñu am doole. mais bari na ci ñoo xam ne bu ñu déggee turu monsieur le maire nañ ko sante Ousmane Sonko. effectivement. kon Ousmane Sonko war na léeg-léegi muy dem di xool ba xam ña ngay doxal wala doxaluñu. ndax da ciy am solo nag. te am na ci droit nag ndax sénégalais la dafa yaakaar jiite réew mi ëllëg. te maire yooyu nga xam ne si ñoom ñoo leen xeexaloon ba ñu yor seen maire yi. war nay dem di leen nemmeeku di xool ba xam ña ngay jubal am déet ña ngay liggéey am déet. ndax Ousmane Sonko dans 11 mois yooyu Ousmane Sonko dafa war nekk président Sénégal ci kàttanu yàlla. incha allah yàlla na ko yàlla def. waaw c'est très normal. waaye nag leen rek moom ci soof mooy ñooy takk ndeer yooyu ñu ko booleel. takk ndeer yooyu ñu ko booleel nga xam ne si nii fu ñu jëm. ñu kole ko ñi xëy di barricade kër gi. fu mu jëm ñu kole ko dañoo sonn. gis nga nag takk ndeer Sénégal fii ñooñu tamit sécurité publique lañ yor. sécurité publique ñaata opposant ñoo ne si réew mi. bari na mais est-ce que ni Sonko di def yeneen ñëw yi ñi ngi koy def. loolu raison la loolu raison de Ousmane Sonko fu mu jëm moom kese muy dem kenn du ko song. te du songu kenn. kenn ko fi mas a song yaakaar naa dootu ko defati. muy affaire booba nekk ca Casamance borom Bukot. Doudou Ka ki wooyee boppam borom Bukot. kooku rek moo ko mën a def te dootu ko defati. boobu tamit da ngeen a waxoon ne takk der yi réagiruñ est-ce que tamit. takk der kay nga fa woon dañoo far dañoo téye loxo yi ñii di dóor. loolu la fa amoon te ba léegi loolu mooy am ndax saa boo déggee ne song nañ ñoom Ousmane Sonko bu ci nervi yi duggee. mais bu takk da ngay gis nervi yi ànd jaxasoo ak policiers yi. bu takk der yi ñëwulee ngeen ne gisuñu fa benn takk der bu takk der yi ñëwee ngeen ne lu tax ñuy. takk der mën naa ñëw. waaw ñun loolu dañ koy rafetlu sax. mais pas nii ñu koy defee jël ay blindé ak ay dragon ak lépp ci biir. mel ni ko jëm ci manifestation. nga mel ne ñii dañuy manifester wala ñii ay criminel lañ wala ñii. dañ ay terroriste lañ wala. loolu dong lay nuru di. lan lay nuru. te man nag Fallou. waaw dafa am benn affaire boo xam ne si ni maanaam dañ ko seetlu ci nguuru waa ji fi nekk. maanaam bi mu ñëwee ba tey takk der dafa sonn. seetlu leen loolu. oui sonn nañ ñoom. takk der yi dañoo sonn. sonn nañ da ngay xool luy bëgg a mat 2 ans wala 3 ans. amul semaine boo xamante ne nii génn nañ leen weer leen ci naaju ba ngoon. te ñoom ñu bokk ci ñun. ndax takk der bu simeeku ci suñu biir lay duggaat. ñu jàpp leen di leen weer ci naaj bi xoolal li ñu leen def Mbàkke keroog xëy suba. weer leen ci naaj bi. weer leen ci naaj bi ba 15 heures. ñu damaare jàmmaarloog booy yi di xeex ba 20 heures. ñii booy yi di leen dàq ji ñuy daw. da nga wax 15 heures sax mais dañoo xëy suba teg leen fa. wala loolu laa wax dama ne ñu xëy suba weer leen ci naaj bi. effectivement ba 15 heures affaire bi doog a damaare. xeex bi doog a damaare ñu doog a tàmbali xeex. loolu méttiwul. trop ay doomi jàmbur lañu. vraiment ñoom dañoo tànn woon servir Sénégal. mais pas ni ñu leen di utiliser. pas ni ñu leen di utiliser métti na trop métti na trop. te du lii moo taxoon ñu teg président Macky Sall ci bopp réew mi. léegi booy yi dem nañ ba ragalatuñu takk der te bu njëkk boo masaan romb ab takk der police rek boo ko masaan romb. da ngay def pat nooyi sa nooyi gi da nga koy aj ba nga koy romb. léegi caay bu ñu gisee takk der boo moytu sax ñu waxtaan ak moom wala mu yor mburu ñu di koy may ma ci sa mburu mi du dara ci ñoom. effectivement tellement que dañ koo ñeme ndax lan ku miin saxuloo yëpp la te dañ leen a miinal bëti nit ñi ba léegi mooy loolu noonu. te lépp kii fi nekk moo ko def rek ndax intérêt wu boppam. te biñ koy jox Sénégal nekkul woon pour boppam. dañ koo joxoon pour intérêt wu nation bi yëpp. kon nañ bàyyi xel ci loolu te ñu takk der yi ñu jël di leen ñàkkal fayda. di leen torturer di leen sonal ndax torture la lii ñuy dund. nañ ko bàyyi ay doomi jàmbur lañu. noo gisee benn bokk yaakaar jeexoon na sax mais dafa ñëw si sama xel noo gisee benn bokk yaakaar ñi nga xam ne ay leader lañ ci biir benn bokk yaakaar wax ne dañuy def pétition ngir
am ay signature bu Macky Sall mën a bokkaat élection yi nga tàggatoo wala. loolu ay tappale la rek. xam nga tappale. tappale égal tappale. ndaxte xam nañ ne maanaam turu ay quinquennat moom xam nañ ne mënut a jàll. ay quinquennat yooyu mënut a jàll léegi ñu ne dañuy def pétition. waaye yow koo xam ne réew mi da nga fi minoritaire nga ne da ngay def pétition koy defal pétition. est-ce que constitution bu Sénégal. ci ay pétition lañ ko basé. mënuñoo am 1 million signature. mënuñu koo am de dama ne est-ce que constitution Sénégal ci ay pétition lañ ko basé. est-ce que pétition. mais pétition da ngay xam li askan wi bëgg. Sénégal 1 million lañ. non 17 millions mais ñoom. voilà 1 million bu demandé 1 million bu demandé na waa ji nekk candidat ça veut dire que daa war a nekk candidat. man su ma neexoon dugg ci benn roq di def samay signature yu bari ñëw ne 1 million bi nee nañ dañoo bëgg ma nekk candidat te ñoom seen signature ku ne xam ne ni ñu koy amee. Sénégal dañ leen a xiifal ba ñu xiif. sonn. boo ci jox 10 000 francs ne ko signal ma fi mu signal la fa di. xam nañ ni mu demee parrainage yi ñun xam nañ ñoom niñ koy amee parrainage yi ñoom dañ koy jënd. dañ koy jënd. mais est-ce que loolu raison la tamit est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg changement war nañoo nangu ñu leen di jox 1000 francs. dafa am ñoo xamante ne nii. bëgg nañ changement ñoom dañ naan ñun nañ toog ba élection jot ñu dem voté ji. waaw am na ñoo xam ne loolu la ñuy dund dañ naan du ma xeex du ma def dara damay bàyyi ba élection jot ma dem voté ji. ñooñu nag da ciy am ñoo xam ne dañoo xiif dañoo sonn Sénégal xiif a ngi fi. effectivement Sénégal xiif bu méttee ngi fi. waaw ñooñu nag xiif dañuy xool borom kër boo xam ne si ni maanaam amul lu njabootam togg reer waxuma la dépense bu suba. buñ la joxee 10 000 francs ne la signal ma fii da ngay signé. dañ bàyyi seen xel yi ni foowee te respecté Sénégalais yi respecté doomu aadama yi. te nag fi ñu toll nii ñoom dañoo ridicule de. dañoo ridicule ci bëtu askan wi ridicule nag ci bëtu sax waa international. nañu jéem a defar leen fi dese rek comme ni ko Idrissa Seck waxee. defaral li la fi dese après nga joxe géew bi kii bi mu dem. ñu xaar 2023 rek comme 2024. mu def passation de service pour am doole. ak président Ousmane Sonko rek. ñu dugal président Ousmane Sonko ci palais bi. moom mu xool ba xam nu mu koy defee bu ñu xoolee càmbaree ay mbiram. bu jaaree yoon. bisimilah bu jaar di yoon ñu jaarale ko fa mu jaarale woon njabootu Baye Abdoulaye Wade gi rek. yomb na de jafewut ndax moo ñu ko jàngal de. waaw dañ lay bàyyi nga tàggatoo kon. di la ziar mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. di remercier waa Sénégal di remercier waa Bawol gi yëpp. di sant nag waa Pastef Touba. ndax bi may ñëw fii jékki-jékki ma ñëw fii yow yëg nañ ma. chargé de com yëg na ma. kon yëg nañ ma ñoom. buñ ma neewoon toogal tam damay toog. effectivement dañ maa jox ndigal pour ma ñëw. pour def émission bi moo tax ma ñëw def ko. bu ma fa jógee nag may remercier waa GPS bi yëpp. nag ma bokkee passé par dama bokkaat GPS. di remercier mboolem ña fa nekk ndaxte su ma fekkee am na ñu ma ca mag maanaam man ca mag ña laa bokk. waaye dañ maa jox cër. ñoom ñëpp dañ maa jox cër. dañuy kaf ak man dañuy foog man ci respect. kon dama leen di remercier ñoom ñëpp. su ma fa jógee nag may wàcc nag ci sama famille comme ni ma koy waxee mooy les influenceurs. ñoom ñëpp rek ma leen di remercier di leen wax ne leen nañu def ndànk. bu ñu topp seen fugg. bu ñu topp li nga xam ne si mooy tension bi nga xam ne moo am ci réew mi fi mu toll nii ndaxte fi mu toll nii. yëf yi jax na jax goo xam ne si ni mën ngaa wax boo xamante ni yow li ngay wax doo ko jàppee lu garaaw. ñu collé le motif jàpp la. waaw di wax suñu frère Assoura. jàpp nañ ko. ak Hannibal. ñooñu ñëpp jàpp nañ ñu leen di ñaanal ñu génn leen. ay Diop Taïf. ñooñu ñëpp ay influenceurs lañu. gars yi activistes yi ñu ngi leen di jàpp te teguñu ko fenn. di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu génn dellu ci seen njaboot. di ñaanal nag sama frère sama xarit Abdou Sylla. nga xam ne ñu ngi ko jàpp depuis 17. ci manifestation 17 juin. ba mu jàllee man li tax may jël date boobu ndax date boobu la mais jàpp ñu ko ci manifestation yi. bi manifestation yi jàllee yaakaar naa su ma jumlee 3 jours après lañ ko jàpp xaw ma 4. ba léegi mi ngi ci kaso gi te dafa yor njaboot dafa yor famille war koo gérer nañ ko libéré mu del si njabootam. 9 mois. 9 mois boobaak léegi. c'est pas normal. effectivement nañ ko libéré mu del si ci njabootam gérer njabootam. ñuy wax ne lépp li nga xamante ne nii maanaam ci kàddu yi la fii lu fi jub. yàlla moo ko def lépp li nga xam ne si lu fi dëng la maa ngi koy jégalu bu baax a baax ci man mii la. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf avocat Sonko niñ ko xamee jamono bu nekk ñu ngi koy sant di ko gërëm ci disponibilité am
heure bu ñu ko wooyee disponible na ngir ñëw ànd ak ñun waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy soxla ci moom ci yar ak teggin xamee nañ ko. Di ko sant di ko gërëm di sant comme ni mu ko waxee waa Pastef yëpp ndax it ñi ngi ñuy jàppandalal liggéey bi ci ñi nga xam ne dinañ koy soxla ci ñoom. Di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo ñu doon sant di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan.